94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar di siyaare mboolem ki toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi xam ne dañ koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal na leen siyaar na leen wéy leen di toppal 94 Walf Sénégal. Ousmane Tounkara Cheikh Anne fële ca États-Unis seen manifestation bi ñoom ne niñ doon xaare moom Macky Sall moom mooy loolu moom waaw wax dëgg yàlla gis nañ ay image yoo xam ne fañ ko doon wanee de yaakaar naa ne foofu de 52 pays la te adduna bi partout dans le monde ñu ngi ko doon xool wax dëgg yàlla Sénégal de wax dëgg yàlla bu nu sañoon du egsi fii mu yegsi nii ndax loolu de néew na nga gis réew yu koy def parce que réew yi moom dañuy protéger seen i image voilà image ya ñuy wane même buñ gisee sax ay image yu bon ci seen réew dinañ fexe ba protéger ko ba du génn waaye nag malheureusement wax dëgg yàlla jàpp naa ni man lu mel noonu waroon nañoo gën a mën a organiser wu bu baax a baax mais xas na jàll ba noppi loolu nag je pense que lan moo tax ñu wane ko bëgg a dénoncer ki fi nekk voilà ki fi nekk nag bu leen fàtte ni sénégalais yoo ko faloon ñoo ko fi tegoon voilà comme ñoo ko fi tegoon nag te daanaka mën naa ne jeexal nañ mënoon nañoo muñ rek voilà image dafa fort surtout nag image su réew waaw dëgg la li fi xew lépp yaakaar naa bu ngeen ko wënul woon sax àdduna bi xam nañ ko ndax yaakaar naa ne léegi diir ba mu amee woon sur sensé ci lan envoyé image yeeg yëpp moo dem ci àdduna bi partout dans le monde kan nag yaakaar naa ne di ko répété waat xëy na maanaam da ngeen a dem ba jàpp ne maanaam yéen ci seen jëm bopp kii fi nekk arrangé wu leen maanaam demewul noonu parce que fi mu toll nii yéen arrangé wu leen waaye am na ñeneen ñoom arrangé daanaka mën naa ne ñoom depuis 10 ans ba léegi ñu ngi koy topp jeexal na li ko des bëriwul pour mu dem bàyyi leen ak seen réew waaye bu leen fàtte ne tamit yéen ci seen jëmmi bopp lii ngeen di def nii nekk na loo xam ne ñun ci suñ jëmmi bopp daa am fuñ bëgg a egg voilà waaye war nañu mën a protéger bu baax a baax suñuy image ba dootul génn ñuy fexe ba génne image yi nga xam ne nii adduna bi ku ko gis mën nu cee naw waaye wax dëgg yàlla yooyu image moom ku ko gis dañ wax dëgg Sénégal kin fii la toll dañuy jàpp ne sax dëkkub guerre. waaw xam nga Sénégal nag waxee fi daa metti foo wax jëmale ñu ne foofa nga far waaye ñun daal Sénégal lañ faral waaw te équilibre ci équilibre la ñuy dox voilà ñun Sénégal rek moo nu ñor voilà ndax yeneen réew yi ngay gis nii yéen xam ngeen ci dara yéen ñi nekk ci réew yooyu noonu réew yooyu da nga gis ñoo xam dinañ contre waaye duñ ko nungoo fësal comme ni ngeen koy fësale dëgg la beneen bi ci des tamit mooy ñoom lan moo tax doon nungoo fësal mooy ñoom dañoo liggéey réew ma la ñu dig seenu askan dañ koo def bu dee côté Afrique bi nag li ñuy dig seenu askan daanaka duñ ko def looloo la ñu utee mais da ngay gis ni yéen ñi ne foofu noonu am na ci parti boo xam ne nii américains yi duñ ko mës a wane ndax dañ koy nëbb waaye dañuy wane parti bi nga xam ne nii moo gën a civilisé moo gën a ba ku leen ci gis naw leen ci gis nga leen ba ci seen voilà vidéo yi nga xam dañ koy wane ci àdduna bi partout dans le monde ci leen di gën di nawee ndax ko xam kaana ba xam Amérique xam ne noonu la ñuy doxee ñoom kon ñu nit noonu la ñu waroon a doxee waaye nag àdduna moo toll fii jamono fi toll Sénégal la toll fii gis nañ ni nag wax dëgg yàlla wane ngeen yu bare ci manifestation bi foofu noonu yor ngeen seen oto dugal wane nañ ci li fi jotoon a jaar loolu nag nekk na loo xam ne nii voilà ñenn ñi rafetloon nañ ko ñenn ñi rafetlu wuñ ko